asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan ci Promo Média man la seen xarit docteur Alioune Tabane maa ñëwaatoon tey ci beneen émission comme ni ma leen ko daan diggee ay bés yu nekk andi laat leen waxtaan bu bees waxtaan bi ñuy waxtaanee tey mooy wàllu hypertension artérielle mais hypertension boo xam ne dañ koy gis ci jigéen yi nga xam ne mooy jigéen ñu wérul mooy jigéen yi nga xam ne dañoo am ëmb gis nañ ne nag hypertension artérielle boobu ñiy gis ci jigéen ñu wérul ñi bëri na lool suñu gox bi ñu nekk mooy Mbuur te moo ngi fiy def ay loraange yu bëri moo taxoon tey ñu yaakaaroon ne am na solo ñu waxtaanee ko askan wi wax leen tension hypertension boobu nu muy ñëwee ci jigéen ñi wérul ñi kañ lañ koy gis ci ñoom ak ñi ko am yan taxawu lañ war a taxawu ba nga xam ne dinañ ci mën a mucc ak jàmm ak salaam et xale bi dina ci mën a juddu te du am benn gàllankoor yaay ji tamit du am benn gàllankoor comme niñ leen ko waxee woon ci émission bali passé hypertension artérielle mooy nit ki nga xam ne dañoo jël tension am ñu gis ne tension bi ëpp na fukk ak ñeent ak juróom-ñeent ñu jël ko benn yoon mu toogaat ay bis ñu jëlaat ko beneen yoon kooku dañuy gis ne dafa amee tension bu dee nag dafa booleeg dal jigéen ki nga xam ne wérul te ñu gis ne tension boobu yéeg ñoo ngi koy seetlu ci bu mu amee ñaar fukki semaine du moins buñ ko gisee ci moom dañuy wax ne kii tension bi daf ko dal ci biir ëmb bi mooy jigéen ki nga xam ne dafa amee tension mu ëpp fukk ak ñeent jëm juróom-ñeent bi mu tollee ci ëmbam ci ñaar fukki semaine ci ëmb bi ñu gis ne tension bi dafa yéeg kooku dañuy considérer que ne tension daf ko dab ci biir ëmb bi wala jigéen ki nga xam ne moom dañu xamee woon ne dafa amee tension ci biir ëmb bi ci semaine yu njëkk wala ci weer yi njëkk ëmb bi ñu gis ne tension bi dafa yéeg kooku dañuy xam ne tension bi du ëmb bee ko yéegal waaye moom dafa amee woon tension ëmb bi fekk ko si bu loolu amee kooku dafa war a jël ay matuwaay yu am solo matuwaay yu mooy lan mooy dafa war a gën a jege ki nga xam ne mooy docteur am bi koy seet yan docteur mooy ki nga xam ne moo koy saytu ci wàllu ëmbam bi wala ki nga xam ne mooy cardiologue bi nga xam ne mooy waxtaan ak gynécologue am wala sage-femme bi wala matrone bi nga xam ne moo koy seet bu loolu amee moom chaque fois bu demee visite suñu matrone yi maa ngi leen di jaajëfal ak sage-femme yi ak gynécologue yi nga xam ne loolu moom alhamdulilah ñoo ngi ciy def liggéey bu mucc ay à chaque fois bu jigéen bi ñëwee pour ñu koy saytu ci wàllu consultation yooyu jigéen ñu weruñu dañuy jël saa su ne tension am et buñ ko jëlee bu gisee ne tension bi yéeg na rek li ci ëpp dañ lay wax dawal gaaw dem seeti cardiologue wala léeg-léeg sa ñoom ñu commencé faj mi commencé ay garab ba nga xam ne tension boobu du yéeg ba sonal nit ki tension boobu buñ ko toppatoowul ci jigéen bi nga xam ne mooy jigéen bi wérul lim ko mën a andil ci loraange bëri na dañuy commencé ci yaay bi loraange bi mën a andi mooy yaay ji mën na ci ñàkk doomam loolu tiis la moo tax dafa am solo ñu jël matuwaay ba nga xam ne tension boobu du yéeg wala ñu toppatoo nga xam ne ba yu yéegee du ko andil benn jafe-jafe ñaareel bi mooy yaay ji mën na ko andil jafe-jafe ci ëmb bi wala yaay ji mën na dem ba ñàkk bakkanam ci biir ëmb boobu ci yenn feebar yu ñu tuddee ci ñun suñu kàllaama nasaraan mooy éclampsie wala ñenn ñi mën nañu def feebar ba am feebaru roño insuffisance rénale wala léeg-léeg lu ñuy wax feebaru xol insuffisance cardiaque ci loolu loo xam ne tension bi moo ngi koy def bu ñu jógee ci jafe-jafe tension bi nga xam ne mën na ko andi ci yaay ji ñaareel bi mooy ci doom ji comme ni ñu ko waxee mën na ci ñàkk bakkanam wala doom ji mën na ci juddu mu am ay jafe-jafe lu ñu tuddee malformation
malformation yi nag bëri na mun na nekk ci xol bi wala ci beneen cër loolu moo tax nit ki dafa am solo lool bu dee dem na ci gynécologue am wala sage-femme am wala ki nga xam ne mooy ki koy toppatoo ci wàllu grossesse am bi mu gis ne tension bi dafa yéeg dina am léeg-léeg ay analyse u deret yuñ koy defloo analyse u deret yooyu dafa am solo lool ci jigéen bi nga xam ne dafa nekk jigéen bu wérul parce que daf ñuy xoolal ne tension boobu yéeg est-ce que am na lu mu commencé yàq ci yaram bi mooy lan dañuy xool ndax rein bi parce que mooy li nga xam ne dafa am solo lool ci nit mooy tame bi nga xam ne mooy segg lépp li nga xam ne mooy jaar ci deret bi rein boobu ndax amul benn jafe-jafe parce que bu commencé am jafe-jafe rek day andil jafe-jafe ëmb bi ak nit ki ci wàllu tension am léeg-léeg dañ koy seetlu mag ñi daan nañ ko wax ne léeg-léeg jigéen ki dafa xoromu mooy bu ñu yëgee ne tànk yi dafa néew loolu normalul bu dee tension bi dafa yëg tànk yi di ci néew kooku dafa war a gaaw dem seeti cardiologue ñu toppatoo ko wàcce tension ba nga xam ne dina ci mën a wasin ci jàmm ak salaam te du ko andil benn jafe-jafe am na nag ay garab yoo xam ne nit ki mën na ko jël ba tension am du yéeg garab yooyu nag bëri na bu ci nekk dafa am ci fuñ koy utiliser moo tax ñuy wax nit ki dem waxtaan ak sa gynécologue dem waxtaan ak sa cardiologue mu ne la ah yow de sa tension yéeg na garab bi moo baax ci yow parce que am na garab yoo xam ne nit ku ëmb ki waru koo jël parce que bu ko jëlee mën na jaar ci deret bi wala mën na jaar ci ween bi nga xam ne moom lay nampale xale bi mu àndal yi léeg-léeg yenn jafe-jafe xale bi ndax dosage yi wala liñ koy jox mën na ëpp xale bi mën na ko bañ a supporter moo tax dafa am solo nit ki di waxtaan ak docteur am et chaque fois bu demee seeti ki koy xoolal mu xoolal ko tension am bi xoolal ko fi mu toll bi ñu demee ba gis ne kii dafa nekk jigéen bu wérul ba pare dafa amee tension dafa am yoo xam ne daf ko war a moytu comme ki nga xam ne dafa am tension te nekkul jigéen bu wérul li mu war a moytu moom it daf ko war a moytu mooy lan mooy que ne dañ koy digtal mu wàññi li muy lekk ci xorom parce que xorom bu bëri bi comme ni ñu leen ko waxee dafay yéegal tension te bu yéegalee tension bi mën na andil jafe-jafe nit ki mooy jafe-jafe yooyu ñu limoon ci émission bee passé dinañ leen ko fàttaliwaat mooy lan mën na andil jafe-jafe nit ki ci bopp bi mu def ko AVC jigéen ku wéru ku mën na am AVC ñaareel bi mooy mën na ko andil jafe-jafe ci xol bi mu def ko lu ñuy wax insuffisance cardiaque ba nga xam ne nit ki buy dox bu doxee tuuti rek ab pat bu doxee tuuti gaaw a sonn loolu tension bi mën na ko def ci nit wala léeg-léeg nit ki mën na ko andil jafe-jafe ci rein bi comme niñ ko limee woon sànq mu andil ko lu ñuy wax insuffisance rénale bu boobaa tamit day laaj nit ki mu andil ko ay jafe-jafe ay matuwaay lu mel ni dialyse ak ñoom seen te mën na ko gàllankoor ci wàllu ëmb bi ak même ci xale bi loolu mën na ko ale juróomeel bi ñuy jeexalee ci complication yi nga xam ne mën na ko dal mooy complication bi nga xam ne mën na dal bët yi mu àndil ko néew gis-gis ba nga xam ne bët yi ni mu daan gisee mu wàññeeku ba mun waa ko jafe-jafe complication yooyu ni ñu leen ko waxee ci njëlbeen mën na dal jigéen bi nga xam ne moo nekk jigéen bi war na lor nga xam ne mooy jigéen bi wérul bi donc loolu moo tax kooku tamit dafa war a jël ay matuwaay wàññi li muy lekk ci xorom bu ñu jógee ci xorom bi ñu wàññi lépp li nga xam ne mooy lekk graisse gu bon gu bëri mooy cholestérol bu bëri suukar su bëri ba pare ñuy wax jigéen ki même bu nekkee jigéen ku bëri am na solo léeg-léeg muy doxantu boobu nag avant mu ciy dugg am na solo lool mu waxtaan nekk sage-femme am ki koy suivre wala matrone bi wala gynécologue bi nga xam ne moo koy suivre mu wax ko ne ko ah kooku gën koo xelal ci yan xeetu yëngal yaram la war a def yan xeetu sport ndax day doxantu ndax day def yii ak yële ñoom dinañ ko wax yan moo gën ci moom ba nga xam ne du ko andi loraange bu defee yooyu ñu ko limal di noppale ko bu baax di jël garab yi nga xam ne docteur yi moom lañ ko defal incha allahu rabbi du ci am benn jafe-jafe mën na dem ba wasin ak jàmm xale bi du am benn complication moom du am benn complication parce que ñun ci suñu wàllu liggéey fii ci Mbour ñun suñu clinique ba dañuy suivre ay jigéen yoo xam ne léeg-léeg dañuy ñu koy yónnee ñu amee tension te dañ leen di topp ba alhamdulilah yàlla jàppale ñu ci ba ñu jigéen ñi wasin ak jàmm te duñu am benn jafe-jafe moo tax dafa am solo jigéen bi bu demee ki koy seet ne ko dafa am tension bu mu ko sàgganee
parce que tension boobu mën na ko andi loraange te saa su ne dañ koy gis loraange yi lim nañ ko. ku jigéen ki mën na ci am lu ñuy wax insuffisance rénale mën na ci ñàkk bakkanam ku jigéen ki mën na ci am problème mu xol ku jigéen ci mën na ci def AVC ku jigéen ki mën na ci am problème mu bët doom ji tamit mën na ci am lu ñuy wax malformation wala léeg-léeg mu ñàkk ci bakkan donc dafa am solo mu toppatoo garab yi toppatoo matuwaay yiñ ko wax matuwaay yi mooy di doxantu di yëngal yaram bi wàññi xorom si wàññi saf-safal yi nga xam ne moom la ñuy def ci suñu togg yi nga xam ne amul benn njëriñ te li muy def lu dul mooy yokk tension yi ci nit ki buñ ko defee nit ki bu demee ba ñu def analyse u saw boobu gis ne rein bi nga xam ne mooy segg mooy dimbale nit ki ba nga xam ne mu mën a tension bi bara ba ñëw yéeg comme rein bi mooy segg buñ ci gisee ne dafa commencé am jafe-jafe docteur bi daf koy teel a yebal mu dem hôpital kooku nag buñ ko yebalee mu dem hôpital wala mu dem seeti cardiologue am waru koo sàggane daf ci war a gaaw dem bu ko defee dina ci mën a wasin te du am benn problème parce que ñun chaque jour ñu gis jigéen ñoo xam ne dañ ci am ay complications léeg-léeg dañ leen di opérer lu ñuy tuddee ay césarienne pour mën a dimbale nit ki wala xale bi pour mën ci sauver kenn mais léeg-léeg tension bi dafa yéeg ba yéeg boo xam ne léeg-léeg dafay jaaxal nit ñi ba duñ ko mën a teel a mën a wàcce léeg-léeg mën na andi loraange mais nañu jàpp lenn tension bi ak fu mu mënti toll am na ay garab yoo xam ne war nañ ko mën a wàcce bu nit ki teelee dem hôpital pour ñu mën ko moo tax ñuy wax suñu mbokk jigéen yi nga xam ne bu ñu tolloo ci wàllu loolu bu dee dañoo wann lor wala ñu nekk jigéen gu wérul dafa am solo bu ñu demee ñuy seet seen tension bu dee nag li ñuy rendez-vous yi ñu leen di jox ñetti weer ba ñetti weer la wala ñeenti weer dafay sori bu ñu toogee weer wala ñaari weer ñu dem ci pharmacie bi leen gën a jege wala léeg-léeg kër docteur bi leen gën a jege mu xoolal leen seen tension fu mu toll bu dee gis nañ ne tension bi ëpp na fukk ak ñeent jëm kaw wala ëpp juróom-ñeent jëm kaw kooku dafa war a gaaw dem gis gynécologue am wala sage-femme am wala matron bi nga xam ne moom moo koy seet ci wàllu fajum tension bi ndax kooku jël matuwaay yi mu war a jël mën koo yebal lu mu gën a gaawee ci cardiologue bi mu mën koo faj bu ko defee jigéen ki mën na mucc te du am benn jafe-jafe bu jógee ci loolu ba doom ji juddu ci jàmm ak salaam kooku du ñu tëb rek bàyyi ko parce que tension boobu mu amoon ci biir ëmb bi dañ koy continuer di ko xool ndax tension bi mu wasinee ndax tension bi delluwaat na normal wala ndax tension bi dafa continuer di yéeg léeg-léeg day am ci ñenn ñoo xam ne bu ñu wasinee seen tension dafay continuer di léeg ñooñu day laaj ñu continuer di jël ay garab continuer di gën a góorgóorlu ci matuwaay yi ñu leen doon wax matuwaay yi mooy lan lim nañ leen ko sànq yooyu dafa am solo nit ki di ko def bu ñu demee ba diir muy dem di seeti docteur am bu demee ba gis ne tension bi normal na kooku léeg-léeg dañ koy wax jaratul muy jël garabu tension ndax ëmb bi rek moo taxoon ba tension bi di yéeg mais kooku li ñu koy wax it tamit mooy que ne na def attention parce que mooy nit koo xam ne moom am na chance su bu deful ndànk di continuer di bañ a moytu yiñ ko digal di lekk lu ko neex di bañ a def sport di bañ a jël ay garabam wala ay matuwaay yi wax kooku bu yàggee mën na am feebaru tension te feebaru tension boobu mën na teel a ñëw ci moom andil ko ay gàllankoor moo tax kooku dafa am ay matuwaay yoo xam ne daf ko war a jël muy matuwaay yii ñu wax ba nga xam ne feebar bi du gaaw a ñëwaat ci moom wala buy ñëw ci moom dina fekk mu am ay at yu bëri mu magal pour feebar bi door a ñëw ci moom donc am na solo nit ki même bu wasinee mu continuer di dem seet docteur am parce que docteur boobu tamit léeg-léeg am na fu tension bi di toll day laaj ñu def ay gëstu yu yaatu lu mel ni ay rajo xol lu mel ni ay électrocardiogramme ay échographie wala ñu def ay analyse u deret pour xool fu suukar bi toll fu cholestérol bu bon bi mooy graisse bu bon bi toll wala fi nga xam ne mooy fii rein bi toll ndax am na lu ci
ñuul wala ndax rein bi sonn na wala sonnagul bu ñu demee ba xool yooyu ba gis ne amul benn jafe-jafe ba tension bi normalaat na docteur bi daf ko naan ah léegi de li ma lay digal ay weer yu nekk moom moo xam ban lim la koy jox del ñëw ñu lay xoolal sa tension pour xool rek ndax tension bi de parce que ki nga xam ne am na ko mën na jékki-jékki mu yéeg parce que lii problème mu tension mooy mën na yéeg ci yow te yow doo ko xam moo tax ñuy ñaax askan wi même ki nga xam ne amul tension même ki nga xam ne du jigéenu wérul saa yu ko mënee jafewul benn yoon ci weer bi wala ñaari weer yu nekk benn yoon nga dem ci pharmacie wala poste de santé ñu xoolal la sa tension boo ci gisee ne yéeg na nga jël matuwaay yi war boo ci gisee ne normal na nga continuer ci liñ lay ñaax liñ lay digal ba nga xam ne tension bi du ñëw ci yow tey loolu lañ amoon pour andil leen ko di leen fàttali rek ne am na solo ñu seetaan suñu télé bii di Promo Média ñun nag comme ni ñu leen ko waxee ci émission bële cardiologue lañ fii ci jiwaanu Mbour di liggéey ci benn clinique bu ñuy wax clinique Cardiolab di leen wax ne ñoo ngi fi émission bi dinañ ko def saa su ne pour gën leen yee pour gën leen jox ay tegtal ba nga xam ne di ngeen gën a xam lu bari ci seen wér gu yaram wasalaam di leen dox daje ci beneen émission ak beneen thème jërëjëf.